lan lañ ci jublu woon ña ngay kar frontière ba defe ni sëriñ bi day génn dem ba tax na gis nga frontière bu Jolof ba fa lañu mel ni ñuy kar mu ni nag Ibra Faty le frère du marabout rakki sëriñ bi ñëw na fekk na ma fa ma nekk ci wàllu tisbaar na fàttali ko ndigal yi nga xamante ni bii moom lañ ko joxoon ndax xam ngeen ni borom Daaru Muxti ba mu demee ci gouverneur te gouverneur laaj ko mu ni ko sëñ bi dana génn gouverneur daf ko ni yónnee woon na ab détachement muy Leclerc mi waaye danaa ko yónnee ab télégraphe fu mu ko fekk dana fa campé ba ëllëg ci tisbaar bu ñëwul nag danañu ko fekk Mbakke Bari song dëkk ba sëñ Abdul Ahad nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla daal di dugg saxaar wàcc Louga jaar kër sëñ Omar ñaan Ngunjura ñu ko daa soxla fas woo xamante ni du tële mu ni ko fas wi ci wanag bi yafarob yetti at ngi ci wax mën a tële waaye tërëf du ko def mu ni ko kon nañ ko takkal kon bañ ko takkalee la ñëw fekk Leclerc fii mu campé nee na ma fàttali ko kon sunu ndigal yooyu xamal ko ni ko nag sa mag ji bu génnut bu nu wuy siwut suba di fukki fan bu jant bi fenkee danaa ko jël ci mu neex ko ak mu naqari ko danaa songu Mbakke Bari foofu la doon wax ni booba lu toll ci juróom wala juróom benni soldaar ñoo nekk sama wet yoo xam ne samay courrier la ñu woon mu ni nag loolu moo wax Ibra Faty mel na ni tiitalu ko peu effrayé nee na tiital googu ma koy tiital sama menace yooyu ma ko doon menacé nee na moom maanaam tiital gi ma koy tiital ni ko bu sëñ bi génnul danañu ko song nee na tiital ga ak muuñ la ko dalale maanaam maa ngi koy tiital waaye moom tiital ga mu ko tiital daal ak muuñ la ma ca tegal nee na fekkoon na sax booba ma naroon a yoxoosu ci guddi gi ci leeru weer wi pour bett waa Mbakke Bari ndax booba nee na taxul woon nu sori Mbakke Bari nee na nag coow ci laa woo sama interprète yi ngir jox leen ndigal yu mujj yi ni ñu war a songe suba kenn ku ci nekk soldat sama la booleel nga war a nekk ci seen bopp nee na ci noonu ci la ma Mariane fekk si ak lu war a mat téeméeri soldat ay gawar yu bàyyi ko wàlla xamal ma it ni ma ka ñuy wax Aliyu moom it mi ngi topp ci man te li mu àndal ci ay gawar ëpp na lii ma àndal ëpp na téeméer kon nga dégg ni ay Aliyu ay Maxtaar ak ñooñu moom du ñu ay tubaab Bye.